lay bu suñ làmp woolee nga jël kur gi kàndal may dina jël tamu sunguf bi nag lay ndax nag da nga dugg nag ab domaine ndax ba nga xamante ni 1907 Sama Cheikh Ibrahima Fall gouverneur général wóllëri bu tudde ko doom muy commandant Carne benn tubaab bu ñu wax commandant Limo moom tudde na ko doom muy ñaari Père Ibrahima moo wax leen ni leen sëñ Bamba sama sang bi nekk gànnaar laa bëgg mu ñëw Sénégal ñu ne ko mënees na ko waaye da nga def constitution ñetti téeméeri dërëmi ngurdu moom nga def constitution ñu dugal ko ci biir sa France te mi ngi mel ni sëriñ bi doon laaj tey jii juróom-ñetti milliards sama tera Fall bu juróom-ñetti téeméeri dërëmi ngurdu dox ko sëñ Modou Lo Seex Seex muy juru sëriñ bii sëñ Modou Lo boole ko leetaru gouverneur général ni ko boo demee nag ma ko joxal gouverneuru Mauritanie booba ñoom ñaar ñëpp ñu nga ndar gouverneur général taax maa nga ndar gouverneur Mauritanie waaye taax maa nga ndar taax bâtiment yaa ngi séenante gouverneur général nag bind bataaxal ba noppi fàtte ko signé ba mu ñëwee gouverneur Mauritanie lire rapport bi ba noppi gis signature bi neen sëñ Modou Lo seen seef na ma Fall ne ko gouverneur Mauritanie def na ni ma yéen murid yi ay triant ngeen di nga yàgg leen ko dégg waaye bu nee ba ñu ci ndaw ja di nga suuf daal di jël bataaxel ba sànni ko sëñ Modou Lo ni ko boo ñëwatee ma fital la ñëwati rek ma fital sëñ Modou Lo ñëw jox commande si Ibrahima Fall muy lu tax doom foo ma ko defaal man ko nañ def ci gouverneur général daal di lii def observation ne aha lim mbind mi laa fàttee signé waaye nag taxawal daal di jël ñu ngi bindee prime ak encre gouverneur général jël encre bu ñuul bind ba mbind ma xaaj mu teg jël encre bu xonq jël beneen prime bind mu xonq booba mer na daal ni yow gouverneur Mauritanie yow sama mbind yàgg nga ko recevoir xam nga ni mbind mii maa ko bind te am po bii itam nag maa ko am waaye njuum gi ma juum ba tax sama ndaw li nga récité ko yow nag léegi ndaw lii laa la booleel bu la jéggalee nga continuer toog ma jéggal la nga nekk gouverneur Mauritanie su la jéggalul ma réew ak la ñu delloo la France ñu élire beneen gouverneur daal di teg ci loxo Mame Cheikh Fall Mame Cheikh Fall ne teggaat ci loxo sëñ Modou Lo sa baay sëñ Modou Lo di tënnaat ca biir gouverneur Mauritanie mu ne ko yow dama noonu wala nga dee fital la mu ne ko loolu laa yàkkam dee nag ci ndigal Cheikh Fall laa yàkkam daa bëgg fital ma mu ne ko kaay mu ñëw fan ndam dikke du ngeen ñàkk si ndam mukk sëñ Modou Lo lettre gouverneur général boobee mu jël am épinglé ko ak bu njëkk ba ci bind mu mujj ma di mu xong joxu ko gouverneur ba tënk ca taaba ja la ko sànni mu xool bind mi xool ba xam ne léegi su ko kii jéggalul bu subaa ñu dàq mu dindi kasket bi teg xëpp ñaari bët woom ni ko dama bëgg nga jéggal ma sëñ Modou Lo ni ko man awma lu may bëgg lu may bañ Cheikh Rafa sama sëriñ bi daal boo ma ko defa lim bëgg ma jéggal mu ne ko imni léegi daal di bind moomee bind rapport boppam boole rapport gouverneur général daal di koy dugal ci courrier bi ni troupe militaire bi yore suñ Tuubaa ca Gànnaar fokk bi ci ne teg nañ ma ko daal di indi ci gannaaw sa maama def loola kon nag yéen a defati lii kon nag defee waaw dégg nga yàlla ñu ne ko waaw lay nag ñoo leen tonnel ko nag
ñëw leen ma ne ñëw leen kaw leen ko ñu sol ci saako bi ñëw leen ande sëñ Bay waaw lettre bi lettre waa barket lu xew Baye Moussa lu xew Baye Moussa fala ilaha illallah fala ilaha illallah abu rijal la ilaha illallah fala ilaha illallah abdu rasul la ilaha